bu doon dañoo donn état bi ci situation bu stable bu baax sax lii lépp kenn mënu ko satisfaire andoo waxuma laa nag nga jël état ci anam gi ñu ko fekk. ba tax nag dégloonte bi te mu yaatu baax na parce que kenn ku ne bëgg na indemnité bu mel nii kenn ku ne bëgg na avantage bu mel ne le kenn ku ne bëgg na stabilité de l'emploi kenn ku ne bëgg na loolu yëpp dañ koy dajale waaye li ñu mën a gaaral ñépp mooy waxtaan gi day lalu ci dëgg te kenn nag warul ragal dëgg. Personne ne doit avoir peur de la vérité. Normalement, c'est l'État qui aurait dû avoir peur de la vérité. C'est l'État qui devait faire de la manipulation. C'est l'État qui devait se cacher derrière son petit doigt, comme on dit. Mais l'État, sous notre gouvernement, ne vous cachera absolument rien. Lépp dañ koy teg sur la table. Lépp dañ koy teg sur la table. Bu ñu ko tegee sur la table nag ci base boobu nañu waxtaan. Ndax yéene moom ku réew jaral lim la jaral ba ñu dénk la ko sa sañoon kuy yeewoo ci réew moomu rek aajoom yëpp faju loolu moom mooy suñu yéene ñun suñu sañoon kuy yeewu ci réew mi rek sa aajo faju ku doon fayeeku juróom na nga fayeeku téeméer wala lu ko ëpp man de loolu moo ne sama xol bi yéene naa ko kenn ku ne te dañ ciy liggéey nag lu ñuy liggéey la jour après jour semaine après semaine mois après mois waaye du loo xam ne lépp mu nga ko sottil tey tout de suite et maintenant loolu état bi mënu ko ba tax lañ ci mën ministre fonction publique wax na ko léegi injustice man li ma dugaloon ci syndicalisme injustice la bañ ko li ma dugal ci politique injustice la kenn mënul accepter injustice moo tax justice sociale suñu préoccupation la ci revendication yi ñuy wax am na yoo xam ne dara mënul justifier ñu war cee bañ a def ay jéego dans le court terme pour ne pas dire dans l'immédiat